Sir, wa me gain. Buru Mike mom yagna ci rabbi ta affaire yi ba leg mënu dox. Man xawmu num démé nonu quoi. Bay, jarul yakamti men. Job bi ñi ngi ci kawam da fay bax. Yangi yegg sama joy te giso sama rongogne. Yangi dégg té du doy wax ci mo lay soñ dem rongogne bu don seed ba ag sama deul té mo jur ñaka bi di seed ba ag sama teustel ya ko tay ginar tu nen tay dal di tos ton asamana lendem souf da ko ci kaw air bi lay doxé beud ko gis tanko du fa dox hel mu sel lay waxé rap moy sama cœur. MC yep fatou man rek franc ci bi eut sa nakar lay fajj sa au secours moma yeah beuguma deg sa xiqeut sopna ci sa gën dina batti sama cour ñeppay deg yi eut ah yeah wahi ñaaw yu ma ci deg def nako muy banex wahi neex yu ma ci deg soti na ci lem yeah rap def na ma crio te du sama head mais tew wone jap technique tactique flow ya gna metti makoy dundou bayne ma bayel ma dali lank mu nek xale la ko jap takal ko morso tank mc bima ci jema dab morso bima molay sank luma xari tok mike mom lama ñi di me re guru mike xarna fi ñi di si ñi di re dafa timi wala dafa mandu ñi nan dafa mi kar kulo sut manoko timi defo mi te di makar bayel rabbi do ci tekki da fek duggul sa xol bayi rabbi makoy nekki donal ndey may sen ecole bu len ndap de di ngeen ci xif may fessel bepp kol bur ndap lak nda ñi nan xif def ko sen xol sama rap day dox ba sen bir xol ah yeah wahi ñaaw yu ma ci deg def nako muy banex wahi neex yu ma ci deg soti na ci lem yeah rap def na ma griyo té du sama head mais téwul dina ci crier en haut wone jap technique tactique flow hey yo gis nga buru sen bur la MC buy ñew yëngal sen yur la sama way tapi rouge la aha buru Mike.